bismillahi rahmani rahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابي. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. julidi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ci ndigal ak kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci njiital Serigne Modou Xaban Mbacké Falilou comité bi saytu jongante alxuraan bi nu dippee grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moo am mbégte di woote conférence de presse lancement jongante bi ñu di ko amal ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier 2022 ci kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane ñu di ci invité mbooleem jullit rawatina Serigne daara yi ak mbooleem bonne volonté yi bëgg a barkeelu ci liggéey bi di ci invité société yi commerçant yi industriels yi ak sponsors yi ñu di leen yëgal ne ci bésu conférence de presse lancement jongante bi lañu leen di wax ni liggéey bi tëddee kuréel yi seq comité bi ñi ñu jagleel jongante bi kañ la ndorteelu jongante bi ak kañ la final bi woote bango conférence de presse lancement jongante alxuraan bi ñu dippee grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier 2022 ca kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu